ay kon ñu dégloonte rek ñu démarré waxtaan wi ak Baye Ndiaye Baye kàddu gaa gi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di nuyu presse bi fi teew yëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant tey ñun ñoo leen woolu woon fii ci Cheikh Katia di nuyu borom Cheikh Katia di Iliman Lam di nuyu borom Cheikh Katia di Iliman Lam mi ñu abal fii tey bañ mën fi def conférence de presse di nuyu nag ñi teew ci salle bi ñëpp di jiital ci nuyoo bi suma papa Basirou Babou di ko jox wàcc waaye bu baax a baax ak ñi mu àndal ñëpp di ay ménagère ku ci mel ni Max Mbergane ñu ngi koy nuyu bu baax vraiment teel naa ñu trop di nuyu ab bu baax a baax a baax Papa Ndiaye Seras ak sunu grand Ndiouga ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Bëgg Fallou di nuyu Mbaye Diallo di nuyu nag sama mbokk promoteur yi fi teew yëpp ku ci mel ni sunu grand Jax ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu Pape Thialis di nuyu Assane Ndiaye comme ni ko Raay waxee di ko nuyu bu baax a baax di nuyu Fouta di nuyu Bakary Yaram Aar di nuyu Mor Mbaye Géwël di production di nuyu Tafa Kañ mi fi teewal Kañ production bu ñoo di yegsi ak petit sunu frère bu ma ko gisul tey dafa am benn mbokk bu desee léegi foofu la dem nii ak di fi ñi fi nekk di nuyu Balla Gaye 2 bu baax a baax ak Gris Bordeaux di nuyu Raay Ba tey waxtaan bi li ko waraloon lu simple la ministre bi dafa ñu woowoon semaine passée pour waxtaan di ko rafetlu nag ci waxtaan boobu parce que lamb loolu c'est la première fois moom fi benn ministre de la République ñëw woo waa lamb yëpp tànn ci ay kuréel bu nekk nga tànn leen tànn ci presse bi kenn tànn ci promoteurs yi 5 tànn ci ménagères yi tànn waa CNG ñëw leen di waxtaan ngeen tànn kenn ngeen bëgg mu jiitalee loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax di wax ne ay nit ñoo war a tànn ñan ñoo leen war a jiite bi ñu ko waxee nag bu ñu delloo suñuy biir kër ñu toog xalaataat waxtaanaat bu baax a baax ñenn ci promoteurs yi nag gis nañu def nañ conférence de presse ñuy rafetlu seen conférence de presse bu baax a baax parce que dama jàpp ni tey promoteur su fekkee da nga di promoteur bi la ñun ñi tamit ay promoteur lañu parce que am nañu licence ñu ngi organiser Sénégal yëpp xam nañ ko jàpp naa ni waroon na baax ñu yëkkati seen téléphone woo ñu téléphone yëgal ñu ne ñu diw dañ leen woowoon pour ngeen ñëw ci conférence de presse bi ba xam lan la ñuy xaar suñu avis mais kenn woowuñu kenn defuñu dara jàpp télé bi ngay seetaan rek dégg ni woote nañu te booy wax nga wooyu sa tur ci tur promoteur yi ngay wax na ñun promoteur yëpp kon ñun ay lan la ñuy woowee suñu bopp kon ay nit toog ci benn lu ko woote seen plateau ne ñun promoteurs yi ñun ménagères yi ñun nangam te ñëpp dajewuñu loolu day créer problème su ëllëgee bu ñuy woote ci tur promoteur yi dañu war a woo promoteur yëpp soo mënta woo ñëpp nga dem sa ruq nga def sa conférence de presse woote sa tur bopp rek ne man waa Albourakh nangam ak nangam mais pour wax promoteur yi parce que suba ba léegi nit ñi ñu ngi woo ne yow ñii nga àndal diw nga àndal ñu leen ko moo leen ko wax ñu ne diw moo ni ñun promoteurs yi loolu bokk na ci lu waral jotaay bi moo tax nag ñenn ci promoteurs yi ñun ñii toog sama wet ku ci nekk di nga jël kàddu liñ ci war a wax nga wax ko ci man en personne li ma concerné man Baye Ndiaye maa ngi ànd ak Malick Ngom loolu leer na nañ man maa ngi ànd ak Malick Ngom bu dee kon élection la suba moom lay voté ku mu mën ministre bi suñu woowaatoon suba ñu war a delluwaat xaw ma dinaa dem xaw ma keneen ay dem sama tur ca kaw man Malick Ngom lay voté beneen bi ci topp kuréel yi dañoo bari tey gis nañ fi ay association promoteurs yu mat 4 wala 3 am na ñoo xam ne bokkuñu ci benn association man mii di wax ak yéen bokkuma ci benn association kenn jiitewu ma man sama association bopp laa yor man kese maa ànd ñii toog tamit bu ñu jël kàddu nga waxal sa bopp man ànduma kenn ci benn promoteur maa ngi yor suma licence di organiser am sumay xarit ay association yooyu man ñoom la concerné ku nekk si li nga jiite nag ñu ngi la koy nangu di la ko accepter waaye en tout cas daal Albourakh bokkul ci benn association te waa Albourakh Malick Ngom lañu àndal jërëjëf